ci walu xex bi yeungalon mais ragaluma won nga ndax tam bo juddo mom di nga def lune mais nak xex bi ngay def wara and ak beure pour am ci ndam il faut mo am lu def ci yow ndax du xexu mbedd xex la pour daan pour daane rek jeexna kon xexu mbedd wute na ak xexu lamb bokul dara danañu ci ñew ci kanam mais combat bobu jaaxalon na la lutax bi nga ñewé demo dugg ci écrit serreur yi waaw lolu nak suma soix la man ben rebeus wa ben lolu lay ñew rek dama dajé katé 1996 fatik mune ma da ngay fexé ñew dakaru katé mi sa ginnaw tay waaw ma yow mbeuru beuru dool nga mané ko ha mune ma mota bima demé bo suma xel ci beuri dool suma xel ci mom la dem automatiquement mani ci mom lay dem waxtan ci ak ñima ci wara waxtan ñi nangu ñu mané nak comme fofu la suma xel né fofu la suma xol né fala jëm lolu mu fa yobbu nga ñew fekkon na fa écrit wa écrit Dakar nga ñew dugg ci ku newon tenor bi boba ki newon ci kaw Cheikh Baba la won nga ñew top ci ginaawam am nga ñew pousse ko top mon ci ginaaw sax boba mom ñom Djib Diouf ak ñoño xone won ma ñew top sen ginaaw top sen ginaaw gogu ci lay ñew ak yow ci benn combat bo xamé né am nañu ko ndax xamé nga combat bi ba Yahya Sadja na mom té nak bamuy dem basul di daan waja dé ki yakkan la waja xamo tour xamo tour waji yow wa Yahya yow ti xamo tour non dama toñ rek bombar jé la borom misini gañ nenañ moy borom misini mais Yahya combat bi bëgg na ñu waxtaan ci touti mak yow ci sama complice réalisateur biñu gissé combat bi da nga taxaw mu taxaw ñu né ni rek mu ñew sa kaw dama la yomalal rek combat bi tactique la ko bëré tactique deug tekke gi ndax tam mo mënon tax ma yexi fi do na may xadar do na may xol bëré nga sanni ko gauche dal nam dalul ndax te boba tam mom non la da bëré boko laalé rek day ñew même boko laalu sax man jé ko ko ciof ku tañu sax dalul mu ñew da dur na ma sax dur bu dal ma treuf moy xol combat bi mais boba tan lolou la beugone pour mu ñew ndax xamna ni bu ñewek allure moma bi makoy jël mom fi voter rek du dess poids mokoy daanal man dama yakkar na gaay est ce que ñogi setlu say combat yow techniquement mais ñu koy setlu ñu koy setlu ñu koy setlu mais est ce que nit ñi ni ngay jangé yow sa adversaire ñong la koy jangé yow ah bien sûr ci lima xalaat ci li nga xalaat way xam nga bo jaaré ci mbapat daan beure ci benn takusan ay 6 combat 5 da ngay mën lu beure ci lamb motax ñun calculer ñu ci walu lamb dafa jafé ndax li ñu beure do xam mukk ci aduna té ki ngay andal ki ngay jakkar lol da nga xam limi beure waaw mën na xalaat limuy beure mën na xalaat né ni lay beure da nga ciokkas bo mbeur jey waaw mu ñew sa kaw waaw mu ñew sa kaw waaw ma arrière nga arrière waaw nga door naay arrière sax waaw mais boba tan sama gëmo ci dara boba tan sama xel mepp ci tanki la waaw mais pivoter bobu nga pivoter waaw mais lolu moy beure am nga bo xolé bima dey beure wat ci souf waaw ba tollu jekante nak man sax mais boba tan sama loxo gi ci souf mais comme ngi ñew té poids lourd la lay indi bo laalé rek da ngay pivoter suma bop ma ko tek fi ci dëng ba ci dëng bi du mëna sëgg ga té bu tourner rek day dem poids moko yobbu nonu nga dané ki nga xamé né mom moy bombeur djey ñu ñëw ci benen combat Yahya bari ngay fém nak ma sha Allah parce que ki mom ken xamul loy bind ni loy def fi lolu moy lamb rek sama gaña ngok de gaay yekki ni amna ci ko xamné nak fo dané mo jakarlo yow nang wo ñu wax kum don nak koka la appala de dana la ko won ci bir li lan la poké boom gi wëñ gi nga sax wa poxal la fi loy def ni fi tanga jaram bi rek ah fi nak bi bakku mom momako mom bi mom yefi jambour la yub gogo nga def mom dama don tous way li du tous way na ñew li mom say fem li lan la ni ah xolal na tous an non nga ko tudde kon bi mako mom bi wa ah bi mom yaay borom acca kon ba bi mom yaay borom jamono ji loy yek beure rek yakamte dajak sa adversaire
xam nga bo paré ko fi da xol combat bi ki kan la sax match do moy kan ba boy non la non nga koy way sama jam la waaw mais gañu buñ la bayiwul xel ci pivoté gi fi dama bëgg ñu ñëwaat yahya waaw fi da nga téé ba boy mo tax man nga ñu commenter ni nga bëré waaw non xam nga combat bi mo dama la wax rek jeex na leena waaw ndax dañu bëré won mo dañu bëré won deux fois avant ñuy bëré waat bi xolal bi ñaari combat la la tégalal benn bu ci ne bokut ak sa morom ke yakkan la bayil ma bayil ba rek giri hein bayil ma bayil nga paré ci commentaire giri giri bodo xolal fi dem nga té nak ku ci reppelu nga boko fa dem ah waaw fi tank bi la jël la jël ñëwal ak ñun ci combat bi bu ñëk bi bu baboy bi dabo bu baboy bi dama ko ubil man ma ubi combat ubi numu tuddi bëré bi diam sax xex bobu tane mako bëgga japp ma ko gëna 10 du poids lourd foor na mané bu mako jappé mu jeex té loolu lañ mo waxon man bon combat bobu bi may ñëw ay xex ak yoy la paré won sunu ben entraîneur Mbaye Cissé moma ni bu compliqué le bëré bi tolawu len ubi bëré mu ñëw boko jappé mu jeex ubil bëré mu ñëw boko jappé mu jeex mais biñ ko jappé amna leneen lo def lu bokut ak lolou commenter ñu combat bi techniquement non dang koy dam ko bima jappé dafa japp waaw ma essayer comme bon dafa xawon ratax di glisser bima ñëkke essayer demul mo génné suma loxo ubil ko mo mu japp comme mako prolonge bu jappé ba paré man fa japp ci ginaaw japp waaw ngeem li ci ginaaw rek mo la intéressé wol waaw motax mo ubil ko pour mu japp bu jappé man ma dindi tek suma loxo ci ginaaw dem mais ngay taf tank bi cuisse bi dang koy taf mais dang ko sempi ba paré non non wa mais bokoy sempi da ngay tafali cuisse bi su ko defé dotu lam appui mais lutax bi ngi ko yëkëté waaw ba tanki jog waaw nga dor ko sa cuisse bi wa moy dama la cuisse bi mais yamo ci mo hakay yahya ci la yam bo doré cuisse bi waaw té waaw bo pivoter rek lolo pivoter gogo nak waaw xala gisunu pivoter gi ci bombardier ñew ci baboy wa mais xam nga yoyu moma bi mi ñew borom dootu ci man dara ndax tam kamb la bo fekk ñu gas nga duggu ci bo xasse duggu ba paré mënu do ci genn sa digënté gri waaw tank bi ñuy wax ne bu ko kenn laal mom nga ko jox mu jël ko waaw mais dama sétlu ne bëréto lutax bëréetuma waaw ci waxin bëréetuma moy ci action ci nga sukkandiku pour daan ko ci sama gis gis waaw xam nga wax ji dafa léron avant combat da ngeen di waxante xam nga liguey ku ne indi sa tactique te mom songu kan la nit du baye maninam cioli cioli ndax xamna ni du baye mo songu ko ben am koy jema indil xex bu may songu fek man parena ci souf li bu don ci sere dañ nan dur tank ndax bu daanu wul won dam koy weur ndombo bu daanu wul don bu don reppul won am koy weur ndomb mais jappo bu ko weur ndomb parce que combat bi non do lolu amul japp bob bi ngay contrôler rek koy contrôler genné ko bu reppul nga weur ko mais dang ko plaquer rek ak sa loxo waaw da ngay genné bob bi rek ndax tam dego mané la bombardier bima koy daan suma bob mi ngi fi motax mënul bañ mais bu ko guéné won fi day compliqué mais lolu nga jox bombardier waaw mu jël ci ko muy fi ni bop bi bi nga dajé ak mohammed ndaw tayzen dama bëgg ñu xol ñu mañu combat bobu ñu xol combat ba ngi ni ci commentaire ni non ñu féra lu pal ya gi door sey gos droit ci dafa jël mais bi bi dugg dafa mel dafa toll wat fa bombardier toll won ci yow bokk bo amna du sens ya wañ ya duma wax wañi deglu na la waaw la la wax non deglu na la da nga ne ci bir beure la ko dan wa non ci bir beure giso bi da nga dem par force xol dama crocher lox bu baax waaw mais la ta crocher bi yahya wala la ta crocher bi moy man waxna ko waxat ko combat bi xex la jindi won
feñ ci sa dorin dor yu tali nga dor wala pour yu bari nak jarul ñu ci ñëwaat ndax tam wara bëre ak samoro mu gor ñu naan ko na xex xex ko arrangé melni yow ki ngay xexal dañ koy yew rek nga ñëw di dor bam neex la mo taxone mu démé nonu mais bi bëre ñëwé moy lima la rek man bëre fo ma ci fekk rek ma dem songu yoru la def songu ma ci suuf ci kaw la songu waaw bon man xamna lima ligéy buma croché loxo bi ak ni mu ñëwé damay door rek ñu dem mais bi mi ñëw dafa ñëw rek sa kaw waaw mais dang ko calculer ci gis gis amul calcul gis nga béré bimu ñëwé fum dal ndax bop bi dal na ci sa dënd la bëgg xam na non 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 ay loxom dafa yoru déggolima la songul dafa yoru dafa yoru té c'est normal ponkal du songu ba jeex dafa yoru ma crocher loxo bi and ak mom